أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته ورضا الله عن جميع المؤمنين mbokki jullit yi seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen di nuyu di leen ziyaara tabarakallahu di leen xamal rek ne képp koo xam ne bëgg nga woor juróom-ñeenteelu fan ci weeru muharram ñu ngi lay yëgal ne suba la ci samedi ji pour nga mën a woor samedi bi nag tey ci guddi ngay dawal sa yéene ne fas yéene naa woor suba su ko defee boo xëyee nga woor muy juróom-ñeenteelu fan bi yonent bi waxoon ne su déwénee su ma ñëwee danaa ko woor su ko defee bu subaa ci guddi tombeek ñuy togg cere yi nga dawalaat sa yéene ne fas yéene naa woor suba ci dimanche ji muy tam xarit nag ndax dimanche la fukkeelu fan ci weeru muharram samedi la juróom-ñeenteelu fan ci weeru muharram tabarakallahu su ko defee ñu xamee ko noonu képp koo xam ne bëgg na woor juróom-ñeenteelu fan bi ak fukkeelu fan bi mën na woor suba ci samedi ji ak suba ci dimanche ji su ko neexee mu boole guddik tey ji def ko benn yéene ne fas yéene naa woor suba ci samedi ji ak suba ci dimanche ji su ko defee tabarakallahu aajewul muy yeesalaat yéeneem suba ci dimanche ji tabarakallahu mën na boole yéene bi yépp ci guddik tey gi ne bu subaa daal bëgg naa woor juróom-ñeenteelu fan bi ak fukkeelu fan bi su ko defee mu woor samedi woor dimanche su ko defee nag ñu leen di fàttali rek ngëneel yiñ ci waxoon mu di fukk waaw bu ca njëkk mooy koor gi tabarakallahu ba ca topp moo di naafila tey ku mën a naafila da nga naafila boo amee yéene woor suba waaw naafila tey bu subaa itam nga naafila guddi gi nga jàng ci junniy lixlaas su fekkee mën nga ko muy 1000 lixlaas qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad nga def ci junni waaw bëgg nañ itam dimanche nga lelli ci say we maanaam bu ñu xëyee muy dimanche nga lelli say we wat sa poqotaan wat sa naq tabarakallahu yooyu bëgg nañ ko ci bëgg nañ itam nga raay ci boppu jirim tabarakallahu raay ci boppu jirim boo ko ci mënee defal taraanga defal ko kado baax na jirim yi daal bëgg nañ ñu kontaan ci bëgg nañ itam nga togg ci tabarakallahu ñam jox njaboot gi nañ ci lekk ba suur waaw bi ci des itam mooy nang ci sangu sunna waaw sangu sunna waaw maanaam bisu tam xarit bi daal ku xëy rek na nga sangu daal sangu sunna da nga koy def nag ni ngay sangu farata maanaam jigéen ji nga xamante ni dafa gisoon baax ba set sangu ma muy sangu da cay yéene sangu farata waaye bii moom da nga cay yéene sangu sunna bëgg neen ko ci waaw bëgg neen itam nga jokk ci sa mbokk waaw ci woote téléphone wala sol sa dàll dem wala koo mën a dimbali ci sa alal te muy mbokk rek nga dimbali ko loolu bokk na ci ngëneel yi ñu laaj ci bis bi bokk na ci itam nga ziyaare ji borom xam-xam tabarakallahu mu nga bokk na ci nga ziyaare ji borom xam-xam tabarakallahu kon mbokk yi loolu rek lañ leen doon fàttali ci guddik tey ji ne leen daal ku bëgg a woor juróom-ñeenteelu fan bi na nga yéene léegi balaa fajara jot ku yéex a gis message bi nag feek déggagoo asalaatu xayru minan nawm maanaam feek fajar jotagul rek mën nga dawal sa yéene donte 3 minutes a desoon sax mën nga dawal sa yéene ne fas yéene naa woor suba ci samedi ji muy juróom-ñeenteelu fan bi
bu la neexee itam nga boole wàllu ci ne fas yéene naa woor suba fas yéene naa woor dimanche. kon suba le 9e jour, dimanche le 10e jour. 10e jour bi nag moo di Ashura, moom la yonent bi daan woor, wante mu amoon yéene ne su ko yàlla mayee bakkanam incha allah bu déwénee dana woor juróom-ñeenteel bi far fekkewu ko, mu faf nag di sunna ci ñun. tabarakallahu comme moom fekkewu ko ñun ñu wooral ko. seen mbokk seen xarit seen soppi Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.